xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dalleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Amadou Ba bu Pastef yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci caution yi nga xam ne ñi nga xam ne tegoon nañ leen loxo ci coowal fond Covid 19 bi daal dinañ koy teg ci table bi te xaalis boobee daal di nekk xaalis bu bëree bëri. si li ni mel kii di Amadou Ba ne buñ toogee ci réewu Sénégal ba nga xam ne ay autorités yi nga xam ne dañ doon luubal alalu askan wi te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall boo leen tàpp-tàppalee yóbbu leen ci kanamu yoon ñooñee daal di jël xaalis bu takkoo takku daal di koy dugal comme caution ngir bañ a dugg kaso mais buñ demee ba daal di agsi foofee kon ne war nañoo daal di samp laaj jëmale ko si ñooñee ndax nu ñu yoree xaalis boobee tegu na ci dëgg wala teguwut ci dëgg wala ndax ñooñee nu ñu yoree seen xaalis bi dañ ko amalee si liñ dippee enrichissement illicite nee nag li ni mel ngir mu daal di leer société civile bi ak askanu réewu Sénégal rek ñoom ñoo ko daal di mën a leeral ndax ne képp ku bokk ci askanu réewu Sénégal am nga droit nga dem ba biir OFNAC daal di sàkku ci ñooñee ngir ñu daal di leeral caution bi nga xam ne moom la ñu bokkoon ci régime président Macky Sall déposé ginnaaw bañ leen toppee ci coowal Covid 19 bi te ne par la force kon OFNAC mi nga xam ne actuellement ci réewu Sénégal moom rek lañ daal di jox ndigal ngir mu daal di topp lu akum nit ci enrichissement illicite kookee daal di activer dossier bi ngir daal di topp lu ñooñee nga xam ne dañoo déposé woon caution bi daal di xool ndax caution boobee ñu daal di déposé caution la bu leen lew wala caution bi nga xam ne dañ koo jëloon daal di koy détourné ci état wu réewu Sénégal mais bu waa OFNAC nag gisee que ne kookee déposé aku caution da ko jëlee woon ci xaalisu askanu réewu Sénégal nekkoon caution boobee dañ koy neenal ki nga xam ne moom lañ toppoon daal di uuti beneen xaalis bi nga xam ne da koo lew donc daal di koy soog a mën a déposé comme caution. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.